yéen mbokki taalibe yi. sëriñ bi nee na yéen mbokki taalibe yi. yéen mbokki jullit yi fi tey. yéen mbokki jullit yi fi daje. yéen xarit yi fi daje. yéen xarit yi fi daje. yéen sëriñ si nga xam ne borom daaru bi ñoo leen seexal wala ñu seexal wala mu seexal seeni baay wala seeni maam. yéen mbokki taalibe yi nga xam ne borom daaru moo seexal seeni waajur wala seeni maam. ñoo ngi leen di nuyu. nee na ñu ngi leen di nuyu. tey ñaan ci suñu borom. tey ñaan ci suñu borom. ku ci ne. ku ci ne. la nga bëgg. la nga bëgg. àdduna ak àllaaxira. àdduna ak àllaaxira. yàlla defal la ko na nga ko bëggee. yàlla defal na ko na nga ko bëggee. waru woon a wax benn baat sax man. nee na waru woon a wax benn baat sax moom. ndax jox na kàddu gi ki ma koy wax loo ko nag. ndax jox na kàddu gi ki mu koy wax loo ba noppi. waaye nag mbooloo mu toll ni bu ñëwee ci yow. waaye mbooloo mu toll ni buñ ñëwee ci yow di ay bokk. ñu dégg sa baat lu tuut tuut baax na. ñu dégg sa baat lu mu tuut tuut baax na ci. loolu rek moo tax ma di wax li ma ci wax. nee na loolu rek moo tax li mu ciy wax mu di ko ci wax. loolu nag ñoo ngi leen di nuyu. nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. di ko baamuwaat. nee na di baamuwaat nuyoo bi. ak di leen xamal ne liñ leen di doyee. mu ne li mu leen di doyee moom sëriñ bi. bëggoon nañu daje lu yàgg lu jiitu bi. nee na bëggoon nañuy daje lu yàgg lu jiitu lii. waaye yàlla dogalu ko. waaye yàlla dogalu ko woon tey la koy door a dogal. ay xew-xew yu ak xew. ndax xew-xew yi fi jaar. léegi nag liñ leen di doyee. sëriñ bi nee na yéen ñëpp liñ leen di doyee. moo tax li ci jëkk. nee na lim leen di doyee nee na la ca njëkk. mooy li nga xam ne sunu mag yi tàmbali woon nañu ko. li nga xam ne magam yu baax yi fi jaaroon tàmbali woon nañ ko mu dalee sëriñ Abdul Xuddus sëriñ Mouda Awa Balla sëriñ Abdul Xuddus sëriñ Seex Xaddi ba ci sëriñ Abbas mi. lu ci bari dafa am ay yàqu-yàqu yu bari lool. da cee bari ci liggéey yooyu yoo xam ne dafa mat a defaraat lool. te jamono rek moo ko waral. te xëy na jamono rek moo ko waral. li liggéey bi baaxoon na lool baax koo xam ne ngi jaaduwul. ndax kenn ku nekk la nga liggéeyoon ràññu ko woon na lool. waaye ànd ak yàggug jamono nag. moo waral léegi lu bari yàqu. moo waral lu bari mel ni lu ci yàqu nag. ñu di leen digal nag. nee na moom mi ngi leen di digal. sëñ Bachirou dana leen ko jottali. mu ne sëñ Basirum sëñ Abdul Xuddus mi yor kàddoom dana leen jottali ndigal loolu. waaye li ci tàmbali. waaye nee na ci tàmbali bi nag. mooy ngeen am pasteef. mooy ngeen am pasteef. ak yéene. te yéene. ak def ci ku ci ne la nga man. te kenn ku nekk def ci la nga man. xam nañ ni jamono yi sax fi mu ne toll na diggante boo xam ne bi mu ne su ta dajale dara. te xam ne jamono ji fi mu ne xat na xat goo xam ne daanaka kenn mënut a dajale dara sax. waaye yéen ñëpp ngeen waajal ko. waaye nag yéen ñëpp ngeen waajal ko. jàpp ko feek. te jàpp ci. jàpp ko feek xëy na gàmmu. te jàpp ko xëy na feek gàmmu. wala jamono jàpp ne lu ko gën a jege lu mën doon. wala bu jamono jàppee lu ko gën a mën a jigee itam lu mën a doon rek. ngeen fas yéene ku ci ne. nee na ngeen fas yéene kenn ku ci ne. la mu ca man mu def ko ca. la mu ca man mu def ko ca. ginnaaw ba it. nee na ginnaaw bu loolu jàllee nag. jàngukaay bi nga xam ne bëgg naa ko ji. kon yéenam ji njëkk mooy fas yéene liggéeyaat ci jumaa ji. ginnaaw bu loolu jàllee nag la ca tege mooy jàngukaay boo xam ne yéene na ko. booba it fere yu bare bare lay laaj. booba it ni mu ko gisee ni sëre ko noonu fere yu bare bare lay laaj. ndax dañoo bëgg kuy tàmbali jàng. ndax dañoo bëgg kuy tàmbali jàng rek. nekk fi ba saw jàng yegg. nekk fi ba saw jàng yegg. te lépp dañ koy tabax ci biir fii kër sëñ bi. te nee na lépp dañ koy tabax fii rek ci biir kër sëriñ bi. kër borom daal. ci kër borom daaru gi. kon nag ne ko ñëpp waajal. kon nag liggéey boobu na ko ñëpp waajal. ay bu ñu leen wooyee rek. nee na ba bu ñu leen wooyee rek. ngeen def ni ngeen def daal di wuyu. ngeen def nii ngeen def daal di wuy. ku ci ne fexe ba. te ku ci nekk fexe ba. bay tool àllarba. bay tool àllarba. boo xam ne bii. boo xam ne nii. donte ne ñaari nit wala ñett la sa kër it. boo xam ne donte ñaar nit la wala ñett nit la sa kër itam. nga def ko ca lu mu mën di toll. nga def ko ci lu mu mën di toll te góorgóorlu ci tool yi. bu dee ab daayira it. bu dee ab daayira it. ñu yokk. ñu góorgóorlu bu baax. yokk ko. yokk ko. wala ku sosul woon it. wala ku sosul woon it. nga sos ko. nga sos ko. ndax loolu bu ko defee. ndax loolu bu ñu ko defee. bu dajee. ku fi dajee. liñ bëgg a defar lépp dana ci mën dana ci mën. liñ bëgg a defar lépp danañ ko ci mën a def. te daañu leen wax loxo boo xam ne bii. te nee na daanañu leen leeral loxo yoo xam ne nii. mooy sama loxo bii. nee na mooy loxoom bii. ku ma ko ci jox. ku ko ci jox. dana yegg fi ngeen bëgg mu yegg. di ngeen yegg fa nga xam ne foofu ngeen bëgg mu yegg fa. incha allah. insha allahu. ginnaaw loolu. nee na ginnaaw loolu. bëgg nañu.
bëgg na it defar dëkk bi. defar dëkk bi taxaw ci ormay dëkk bi. li ci war lépp mu am. li ci war lépp mu am. loolu it mooy li ñu tere lépp ñu bàyyi ko. mooy itam li nga xam ne suñu borom moo ko njëkk a tere jaam fedd li rek la ci moom ñu bàyyi ko. ak leneen lu mën di doon. ak leneen lu mën di doon. loolu nag. nee na loolu nag. ci loxol gouvernement bi lañ ko teg. dana ko teg ci loxol mbokk yi mu ko séqal ak gouvernement bi. Serigne Cheikh Assou Faye mii. dana ci taxaw. ndax mooy chef du village bi. ginnaaw mooy chef du village bi nag. lu war ci wet googu itam dana ko wax. waaw wax ju mat sëkk. sëriñ bi nag nee na mi ngi leen di bal àq ndax kenn ku nekk fa nga jóge sori na. te itam mi ngi leen di nuyu. di leen ñaanal bu baax. ci barkeb suñu sëriñ bu tedd ba. nee na li ñu bëgg àdduna. ak àllaaxira ngeen am ko na ngeen ko bëggee. nee na tayit nag mu leen di digal nag. ragal yàlla. ak topp ko. ak bàyyi caaxaan. nee na ku ci ne. bu toogee néegam. na xalaat yàlla. te xam ne dana dajeek moom. bis boo xam ne nii. moom dong ak yàlla rek ñoo koy séq. wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan. par kenn lay doon. nit ñi lu ñu bari bari. ku ne dana giseek boroomam. dana ko laaj da nga nekke woon. yabaloon na ay malaayika. ñu di ko bind. téere baa ngi fi. te du far. kon nag nee na ngeen góorgóorlu. te seen xel dem ci loolu. ndax nee na li ñu soxla ci li ñu war a wax dafa bari. sëñ Basiiru mi nag la koy wax loo. kon nag nee day yem fii rek. te ngeen jéggal ko. ñaanal ko. ñaanal jullit ñëpp. nee na di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu autorité tàmbalee ci sous-préfet ak ñam àndal ak mboolem kilifa yi fi teew ak ñi nga xam ne fu sori la ñu jógee ngir jëmmam ji ak déglu ndigal li. nee na sëriñ baa ngi leen sant ak bokki boppam yi nga xam ne dañoo dikk ànd ak moom ci bis bii ak mboolem kër borom daaru gi nga xam ne fenn fu ne am na ku fa jógee ngir teew si ci bis bii ngir jëmmam ak ngir jëmmi borom daaru la tàmbalee ci yaaru daaru mën naan yi ak biir dëkk bi ak seex si nga xam ne ñoo yaakaar borom daaru ak kii nga xam ne mooy seen kilifa jataay muy sëriñ Cheikh Assou Faye ak ku mel ni sëriñ Xaalid mi nga xam ne teel na fee ñëw ànd ak moom liggéey bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp waaye di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ba ñu déggee ne sëriñ bi day woote dañoo bàyyi seen yitte yëpp ànd ak moom ci lii ba mu jag kon daal sëriñ bi bàyyiwut kenn ci fenn ci benn cant mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jóge nañ fu sori itam mel na ni jant bi gàtt na waaye bu ñu xoolee ca bu njëkkoon taalibe bi daana jóge fu sori dikk di jël si ndigal ci sëriñ bi ñu wax ko benn baat mu dellu kon loolee bu ñu ko xoolee ca foofee dellu gi dana yomb des ci kàddoom nag nee na kon mi ngi koy jox sëriñ Basiirum sëriñ Abdul Xuddus mu àggaleel ko bismillah. mbokk yi kon loolu mooy kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ Basiiru Anta Dieng. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi jëfe ndigal ñu ni ko sëriñ Touba sante ci ne jëf ju mu mën a doon na ngeen ci ànd ak ndigal door caa am la ngeen cey wut ñu jëfe ndigalul sëriñ bi ngir dolli ay leeral tuuti ci li nga xam ne junj na ko ndax sëriñ bi dafa wax ne ginnaaw bi mu tuddee yàlla sunu borom tàmbalee ci moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye nag sant sëriñ Muntaxa mi nga xam ne nuyu ko jox ko li nga xam ne moom la am ci Daaru Muxti am ko ci njabootu borom Daaru Muxti mi ngi nuyu mbooleem njaboot gi nga xam ne mooy njabootu borom Daaru Muxti moo xam ci njabootu boppam gi la meññetam ak nu ñu ca bokke ak nu ñu sosoo ci moom képp ko ñu tudd rek di ko tudd nuyu na la woo na la woo na itam ñi nga xam ne ñoo topp ci borom Daaru Muxti ak fii seen buntu mën a nekk ci borom Daaru Muxti loolu nag góor ñaak jigéen ñaak mag ñeek ndaw ñi ñëpp ci bokk ñëpp ci yemoo nee na ginnaaw bi mu leen nuyoo nuyoo bi nga xam ne mooy bi gën a war ci diggante bi te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dafay wax ne
maa ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ak nu ma ko mën a bokkee ak ñoom ci wet yépp woo leen ci ñu taxaw ci liggéeyal borom Daaru Muxti. taxaw ci liggéeyal borom Daaru Muxti nag li muy tekki ci jamono ji nee na moo di mottali semb yi nga xam ne mbooleem kilifaam yi ko jiitu woon nekkoon nañ ci def ci seen kemtalaayu kàttan ñoom ñëpp ba fii mu nekk nii ku ñëw ci dëkk bi ku ne xenn ku ne foo jaar gis seen loxo xam ne sëñ diw moo def lii sëñ diw moo def lii sëñ diw moo def lii ci ñi nga xam ne ñoo wuutu borom Daaru Muxti ànd koog ña nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti doonte du ñu woon ay xalifa ci kër borom Daaru Muxti itam loolu nee na moo tax mu bëgg a dajale tey jii ci barabam bu tedd bi di Daaru Muxti barab bu tedd la kay ndax dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko tànn dëkk boo xam ne Serigne Touba moo joxe turwa te ne fortuwuma ko kon kay dëkk bu tedd la boqaa mubaaraka la nee na da ko def ngir bëgg a waxtaan ak yéen ci ay mbir yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci diine delluwaat ci sëriñ bi delluwaat ci warmal sëriñ bi ak lépp loo xam ne lu ñu war a ànd di ko jëf mbooloo di ko def loolu moo tax mu dajale mbooloo mi ginnaaw ba nga xamee ne dajale gi waru gar la ci képp koo xam ne kii da ngaa am mbooloo moo xam ne da nga ànd ak ñoom te yàlla rek tax du ñàkk bis nga dajeeg ñoom kenn ku ne fàttilente loolu da ca munta ñàkk loolu mooy sabab bu njëkk ba waaye nag ndegam bii mooy daje bu njëkk bi mu leen di bi muy dajeeg nun nee na moo tax nag mu bëgg ci fàttaliwaale ne nañu xam ne lépp loo xam ne yëkkati na ko jubluwu ci dara lu weesu liggéeyal borom Daaru Muxti liggéeyal Serigne Touba liggéeyal l'islam loolu rek la ciy jublu te loolu nag du ko def mukk te du ko ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp ak képp koo xam ne kii doxinu borom Daaru Muxti ab royukaay la ci yow te borom Daaru Muxti am na ñu bari ñoo xam ne royukaay la ci ñoom te nekkuñu ci Daaru Muxti nekkuñu ci ñooñ borom Daaru Muxti loolu moom ñu koy dégg am na ci ñoo xam ne xam nañ ko bu wóor li ma wax ndax jeexit yaa ngi fi te lay itam jege na loolu soriwut kon nag li mu ko waxee léegi ci waxoon ci yi muy tàmbali ne ñu leeralal ko moo di ne li mu ciy jiital rek moom mooy jumaa ji nga xam ne yaakaar nañ ne incha allah lépp loo xam ne luñ ci war a defar ci yeesalaat ko ak lu ci rëccoon ñu dabaatal ko dina ko toppatoo lépp ci anam yi nga xam ne na la gën a selle teg ko ci loxo yoo xam ne dinañ ko taxaw na nga xam ne na lañ ko war a taxaw ba mu mel na nga xam ne moom la war a mel ndax junj na ko léegi da ci am yu bare bari yoo xam ne la koy waral mooy ay ni climat yi bindoo ak yeneen xew-xew yi jaww ji ni muy doxee loolu dina tax ba dina am ay sikk yoo xam ne kii wala ay mandarga yoo xam ne loolu moo indi woon yokk gi ñu ko doon yokk ci jamonoy Serigne Cheikh Khady fekk ne la ko jiitu woon defaraat la ñu waroon a def waaye ñu gis ne booba yokk gi moo gën a yell ndax dëkk bi weesu na fa ñu doon tabaxee jumaa ja bu njëkkoon ndax mbooloo mi ëpp na loolu léegi mu dal dem ba àgg ci ñu yokk ko loole nag ci la sukkandikuwaat ba tax na mu ne dafa bëgg daal lépp lu ci war incha allah bu ko borom xam-xam yi seetee ba ne nii la loolu fas na ko yéene taxawee ànd koog yéen te lépp lu ko waay jox dina la ko ci defal te képp koo xam ne kii da ngaa yoro mbooloo itam nga soññ sa mbooloo soññ mbooloo yooyu nag bokk na ci li mu doon wax léegi ne tooli àllarba yi dafa doon cosaan ci liggéey yi nga xam ne mooy liggéeyi kër sëriñ si nga xam ne fu waay nekk ku nekk bu waxtu jotee da nga ne man kat sama toolu àllarba baa ngi nii jumaa jaa ko taxoon a jóg wala kër sëriñ bi ko taxoon a jóg wala sëriñ bi laa ko doon liggéeyal loolu dafa nekkoon cosaan ci loo xam ne bokk na ci li daan taxawal liggéey yi nga xam ne mooy liggéeyi kër yu mag yi loolee kon bokk na ci li nga xam ne moom lay fàttali ñi nga xam ne ñooy njaboot gi di ko teg ci boppi kilifa yi nga xam ne ñooy jiite boppi kër yoo yële loolu nag su yàlla dogalee sëriñ bi wax ko dafa nekk loo xam ne lii lu yomb a gis lay doon ndax mënuñoo taxawee benn yoon ci loo xam ne lii mën nañ koo def kenn par kenn déedéet mbooloo mi ñoo mën a ànd def ko mu sotti te nag lépp lu ñuy def lu nekk bu ñu ko defut ci am ngërëmul sëriñ bi yaakaar naa ne loolee moom du lu sotti kon nag ngërëmul sëriñ bi rek lu nu koy may mooy li am solo ci noonu mu diis mu woyof ak nu mën a mel loolu mooy li nga xam ne moo nu ceen dimbali sëriñ bi wax nag ne maanaam jataay bii day lépp loo xam ne wax nañ ko fi wala ñu def ko fi lépp ngir dundal lislaam dundal yoonu sëriñ Touba waaye nag ci kër borom Daaru Muxti ndax am na nuñ ko mën a jàppe nee na moo di jataay bi boo ko xoolee ak jataay yi nga xam ne moo ko fi daan jiitu yépp
da koy fàttalee te li muy fàttali mooy xëyba bi nga xam ni mën nañ ko tuddee xaybatul usratil ibrahimiya moo di ni nga xam ne képp ko xam borom Daaru Muxti xam nañ borom Daaru Muxti xam nga nañ loola moo fi nekk ba tey ji boo xoolee jataay bi xam ne xayba boobu moo fi nekk loolu la sëriñ bi di dundal loolu la bëgg kenn ku nekk ñu bàyyi ko xel xam ne foo nekk na nga xam ne borom Daaru Muxti am na xëyba boo xam ne war nañ koo xool ci yow war nañ koo gis ci yow war nañ koo dégg war nañ koo dund loolu da ca xam ne lu am solo ndax xëyba boobu nga xam ne moom la am ak doxalin woowu nga xam ne moom la am dafa bari ci këri diine yoo xam ne ci biir réew mi royukaay la ñu defoon borom Daaru Muxti ci loolu moom yaakaar naa ne am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ xam ne ñoom day defe ne ñoom dong ñoo tax ñuy wax waaye bari na ñoo xam ne këri diine yoo xam ne borom Daaru Muxti royukaay lañ ko def ci diine ci xam-xam ci amuk taalibe ci topp ndigal ci am kilifa kon loolu itam yaakaar naa ne lu am solo la moo tax mu ne nag ginnaaw bi mu nuyoo bokki taalibe yi ak cheikh yi ak mala ñi fi xam ne sax ñoo fi teewal waa àdduna moom nga xam ne moo di ñi nga xam ne moo di sous-préfet ak ñiy liggéey ci dëkk bi loolu lépp moom dañ fee fekk ñoom itam waaye am nañu ci nag ab cër ndax am na ci loo xam ne bu ñu koy dund fokk ñoom ñoo koy ànd di ko def kon teewee gi ak xam gi li sëriñ bi bëgg ci njaboot gi loola itam du lu mën a ñàkk kon nag muy sukkandiku rek ci li alxuraan wax ne da ngeen jëf ndax lépp lu ngeen jëf kat na ngeen xam ne seen borom xam na ko gis na ko yëg na ko te képp koo xam ne kii ku yàlla dimbale la mu am pas-pas ak gëm ne sunu borom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te lépp lu ne ci diggante moo ko bind moo ko moom koo bu ngeen dee jëf na ngeen jël kooku def ko seede bu ñu ko defee seede rek su la ngeen ci bëgg di ngeen ko am te loolu mooy ëllëg am tawféexi sunu borom li muy diggee ku def lu rafet ku def lu baax bu ëllëgee sunu borom defal la ko kon loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne moom la Serigne Touba daan ñaan ci barabam yépp te bii ci ay barabam la bokk moo di barab bu nekk na nga ma fa jàppalal ay nit yoo xam ne ak mbooloo moo xam ne lépp lu ñu war ci diine lépp lu war ci xam-xam danañ ko mën a taxawal ci xam-xam ak ci jëfe ci ak ci sunna te loolu mooy li nga xam ne moo mën a defar adduna moo mën a defar àllaaxira te Serigne Touba waxoon ne itam ndax Serigne bi da ngeen ko li mu wax maanaam jàngukaay boo xam ne bii itam dafay ab institut lay doon te xam maanaam lépp day na ci biir loolu day daal di dellu ji sukkandikoo ci li Serigne Touba waxoon ne al ilmu wal amalu jawharani li xayri daarayni yajlubaani lu waay bëgg àdduna wala nga bëgg ko àllaaxira am xam-xam diine bi te jëfe ko am xam-xam bi te jëfe ko loolu mooy li nga xam ne moo ko mën a maye loolu nag ci lay sukkandiku di ci woo jëpp te ñaan yàlla sunu borom mu may nu ko nu am ci ndam loo xam ne li ndam lu rëy lay doon nu bokk ak jullit yëpp bokk kook waa àdduna yëpp bokk kook diine l'islam fu mën a nekk ndax bokk gi genn la ñoo koy àndandoo mu fas yéene nag lii mu leen wax nii bu yàlla dogalee nga xam ne ñëpp taxaw nañ ci tooli àllarba yi taxaw nañu ci daayira yi soññewaat ko ba yàlla dogal 2022 bi taxaw buñ ca demee ba tool yi ñu far màngu ko tasanteeg ñee am dara ñee am leneen ñu door a xam ne kon nag tàmbali liggéey boobu ci xeet yooyu wax yëpp jot na te yaakaar naa ne loolu incha allah bu ñu àggee ca weeru gàmmaw suñu yàlla mayee jàmm dana fekk yooyu li ci ëpp doole yëpp daje bu boobaa niñ ko bëggee ci gàmmu gi danañ ko mën a tàmbali na bu fekkee ne am na benn gàllankoor it ndax gàllankoor yi dafa bari ndax kenn ku ne xam ne ne ñaari at yii lépp loo waaye waxoon lu nekk wala nga bëgg ko gàllankoor am na ci te lu bàyyi ko ci sunu borom muy jàngoro ji nga xam ne moo nekk ci adduna bi te bàyyiwul Sénégal kon loolu gàllankoor yooyu dafa aajowoo ñu xam bu baax ne sunu borom bu ko neexee mooy téye mbir su ko neexee mooy doxal mbir gàllankoor yooyu nag sëriñ bi dañuy ñaan yàlla sunu borom mu jële ko fi ba nga xam ne benn gàllankoor duutu ci am ba nii ñu ko xalaatee incha allah bu ñu ci àggee soo ko bëggee tàmbali ñu ànd kook yow te ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu te nag ginnaaw bi mu santoo ñoo ñëpp da leen di fàttali ne mbooleem ñi nga xam ne da leen a joxoon ay cër ci liggéey bii na ngeen xam ne mi ngi fedd li ndigal yooyee mi ngi fedd mooy kilifa ak liggéey bi loola ma ngi koy fedd li lam ca tegoon ci sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Cheikh Awa Balla ma ngi koy fedd li lam ca tegoon ci sëriñ Cheikh Assou Faye kenn ku ne xam ne cër yi kenn ku ci ne lañ ko ci lam ko joxoon mi ngi koy fedd li lam waxoon ci sëriñ Mbàkke moom sëriñ Abdourahmane sëriñ Mbàkke Daba Sarr mi ngi koy fedd li mu waxoon ci sëriñ Modou Kara Noreyni ma ngi koy fedd li la mu waxoon ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mamadou Hawa Balla mi ngi koy fedd li la mu waxoon ci sëriñ Modou Kara Sylla moom sëriñ Cheikh Sylla Diwane mi ngi koy fedd li la mu waxoon ci Alaaji Ma Fall Louga moom sëriñ Modou Hawa Balla mi ngi koy fedd li la mu waxoon ci Cheikh Mbacke Fall mi nga xam ne moom itam taalibu sëriñ Cheikh Assou Faye mi la ci wàllu ndox mi mu yore ko mi ngi koy fedd li ba ci Basiiru Mbacke Abdoul Khoudous bi wax ak yéen ca la mu ko dénkoon loola it ma nga ca kon nag
loolu mooy wane ne dafay feddliwaat ak yeesal wane ne li nga xam ne moom la bokk ak ñëpp àdduna ko ak ñëpp te nag bu soobee yàlla nii la ko fas yéenee di defee lu fu mu toll rek dina ko toll àndi ko ak yéen. kon ci gàttal moo di sëriñ bi dajale na njabootu borom Daaru Muxti ci teewaayu sëriñ Xalil ci teewaayu ak njabootam wan leen ne leen lii laa seq ak yéen lii laa bëgg ci Daaru Muxti lii laa bëgg ci ñu Daaru Muxti na ngeen naa ci fas yéene ànd ak yéen te lépp loo xam ne lii nag nit jox na ma ko ci dinaa la ko ci defal moo xam ci lu jëm ci liggéeyaat defaraat jumaa ji yeesalaat ak yooyu lay doon wala ci tabax esthétique bi lay doon wala leneen lu ma yeneen li ci des nag moo di dëkk bi dafa am worma te képp kuy waxal yàlla xam nga ne dëkk bi bari na loo xam ne dëkk bi dañ nu may ñu dégloonte tuuti rek man dafa mel ne yow ma tubla sarairu la bis bi yow ma tubla sarairu lañ ko war a wax ndax dëkk bi ku waxal yàlla ku nekk xam nga ne sàngara du fi jeex mukk fi mu nekk ku waxal yàlla ku ne xam nga ne dëkk bi col mu bon fi la fekk baax kenn ku ne koy waxal yàlla ku nekk xam nga ne tëgg moo xam ne kenn xamul fu mu saboobu ak ci lu ñu jóge ba sëriñ Moustapha Absa yëkkati ci kàddoom nekk quartier bu aw turam nekk ku ko fa defate nañ ko teg ci yoon kon kay kenn ku nekk sëñ Moustapha Absa muy sunu kilifa loo leen wax ku ne sañ nga ko wax ci sa quartier sëriñ Abbas da leen waxoon fii ne leen képp koo xam ne kii da ngay laay yemal ca zikrullah wala zikrullahi akbaru wallaahu ya'lamu maa tasna'uun waaye nag leneen lañ cay dolli am na feneen fu mu yelloo ndax bu ma sàmba tëggee ndax laay te fekk aada la woon da nga gis koo xam ne dana diw tëggoon na te bokkuñu lu leen tax di tëgg lan sariya dafa am loo xam ne may na ko ki amul xam-xam waaye mayu ko ki am xam-xam ndax boo defee dañ la cay roy loolu dafa mat a bàyyi xel dafa am loo xam ne li bu fekkee ne nit kaa ngi koy def keneen di ko roy te ñàkk xam moo tax mu di ko def loola da yàq lu rëy rëy moo tax sëriñ bi képp koo xam ne ña yorum tëgg am nga ci ñoom baat moo xam kilifa la ñu aju ci yow wala leneen ca quartier boole rik waaye lii sëriñ bëgg nañ ko def ndax ñeneen a ngi ciy roy loo xam ne li muy yëngal rawatina guddi gi nga xam ne képp ku nekk Daaru Muxti war nga cee taxaw te mooy guddi dibéer jëm altine muy guddi mawlid bi guddi mawlid bi am na ñoo xam ne demuñu mawlid waaye ñoo waa mawlid bi bañ na tàllal leen loxo yi ñu ñaan ñoo koy am guddi googu lu ci dul farata war nañ ko bàyyee mawlid bi lu ci dul farata rek war nañ ko mën a bàyyee mawlid bi ak yeneen yeneen yi ci des yëpp incha allah dinañ wax sëriñ Mahmoudan dina ko yaatalaat xam nañ yi fi nekk yëpp dama junj yooyu rek waaye li nga xam ne mooy li manqué ci war may barab bi dafa bari te nag suñ ñoo ngi ciy teg suñu bët di ko dégg suñu nopp di ko romb di ko ña koy def di sosiwaat ci yow ba noppi te doo leen wax dara loolu complice la sëñ bi nañu rus borom daal sëñ bi nañu rus sëriñ Tuuba nañu rus sunu yàlla sunu borom ndax fii nga xam ne borom Daaru Muxti seq ko kenn ci ndigalu sëriñ Tuuba nun noo ko war a sàmm buñ ko yàqalee suñu bopp kun ko yàqal suñu bopp lañ ko yàqal yàq gi nag mënta weesu yow mi nga xam ne dangaa war a aaye te aayewoo yow mi nga xam ne dangaa war a wane te wanewoo la ca des naa ko bàyyi sëriñ Mahmoudan waaye nañu xam ne daal dëgg dafa war a feeñ sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Awa Balla toog na fii wax jëf na fii itam duma na fi def na fi lu ne borom Daaru Muxti def na ko fi sëriñ Abdou Khoudoss mii def na ko fi def na ci loo xam ne noo ko dund kayit yi ñu ko doon defee mi ngi ak man ba tey ma denc def sëriñ si Xadi yeesal na ko keroog am na ci ngoon goo xam ne sëñ Moustapha Saalix moom la sëriñ Saalix yebal ne ko dëkkam boobee këram googee mook sama kër gi laa yemale ne ko lu may bañ fii laay bañ foofa jox ko sëriñ si Xadi loolee ñu def ko sëriñ Abbas def ko sëñ bii nag li mu leen wax léegi ci njëlbeen gi ne leen sama kilifa yi ma fi jiitu woon jël seen lépp def ko ci bëgg war may borom Daaru Muxti loolee mu ci la teg tànk loolu wax ji boo ko seetloo ci njëlbeen loolu leen wax damaa bëgg a mottali li nga xam ne sama kilifa yu baax ya ci lañ defoon seen bakkan daan ci xëy di ci gont ngir warmaal diine warmaal borom Daaru Muxti loolee laa bëgg nag ma it ma teg ci sama tànk gën koo yeesal loolu nag ànd koog yéen moo tax ma dajale leen kon nañu xam ne def na li mu war a def wax na li mu war a wax nun ñi nga xam ne dégg ak topp moo nu war nañ koo def te buñ ko defut nag suñu bopp rek la ne doon ndax kenn ku nekk li nga xam ne
waaw waaw def na lu baax ndax fàttali ci la bokk ndax sëriñ bi sax bind na ko ci mbindam mi fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin ci la bokk am na solo innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir kon waaw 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 incha allah joxal Mahmoudan joxal sëñ Mahmoudan waaw kon de sëriñ bi daal yaakaar naa ne li nga ma waxoon noonu li ci des dinañu jox sëriñ Mahmoudan mu leeralal nu ko ba nit ñi gën koo xam bu baax ak ñi ko war a seq ndax it nag sëriñ Cheikh Assou Faye de chef de village waaye am na beneen cër bu dul chef de village gi moom moo mujj waaye nag am na lu mu ci xam am na lu mu ci dund te di ko dund ak ñeneen waaye ñi nga xam ne nag ñoom la fi waa àdduna teg